imaginer li am Kafountine jigéen bu ñu fekk këram jamat ko paaka ba mu dee. violence bu métti. te du kenn kooku am na yeneen jigéen yu ñu fa rayaat. nga gis ni fii tey dañ fi télé yëpp Sénégal benn reportage dañ fi def mooy waa ji finalement arrêté nañu ko. def nañu reconstitution des faits kese. kenn waxu ci kenn yaatu. pourquoi pas def fa ay fan. xam tolluwaayu askano ci wàllu pauvreté. xam tolluwaayu askano ci wàllu respect. diggante góor ak jigéen. xool autant de questions. yoo xam bu ñu ci defee ay documentaire wala ay série de reportages dina mën a jox gouvernement bi ay orientation mu xool dëkk boobu lan la méngool. ci wàllu brigade ci wàllu commissariat parce que ci sondage yu ANSD yooyu ci la état bi di xamee développement ak yokkute yi am. ci population bi ak ban côté démographiquement mu ñooy yelloo am commissariat wala brigade. et pourtant wax nañu ko ça fait presque ñaar ba ñetti at a ngi ni yoo xamante ni bii nit ñi ni ñuy juddoo Sénégal bariwul. nit ñi ni ñuy juddoo Sénégal bariwul est-ce que xam nga fan la ñu jëmee. ci tendance bi dafay renversé wu. muy Sénégal bu ñu nekkee Sénégal ba léegi ndaw yi toll ci doole war a liggéey. chaque instant ñoom ñooy ëpp ci population ñoo ci gën a bëri. mais loolu bu ñu ko fowee ba tax ñiy jur bareetuñu jigéen bu nekk ñaari doom nga bëgg a am daañu dem benn génération boo xam ne ñii màgget ñooy ëpp ñi am doole. parce que nit ak dofoom diggante bi li dox seen diggante bariwul. bu ñuy màgget en général ñooy màggetandoo. bu ñu demee ba njur mi wàññeeku bu baax Sénégal te góor ñi di fécondé jigéen ñi di fécondé ñuy sëy. parce que takk sëy yi dafa gën a bëri ci sondage yu ANSD bi. takk sëy yi dafa gën a bëri mais doom yi juddu daa gën a néew. di wàññeeku loolu wala ñu xam ne musiba la ñu indi ci. lan moo ko war waaw surtout. mais loolu médias yi du ñu ci orienté wu déedéet. waaye diwa nga Grand Théâtre. politique diwa nga Sorano diwa nga Assemblée nationale diwa ngay saaga diw nee na Diomaye mënul diw nee na Sonko nga Touba diw nee na Sonko nga fee médias yi yëpp ci loolu la ñu xëy xoolal conséquence bi am fii 30 ans ci kanam. nga xam ne tendance bi dafay renversé wu ñii ñëw doole màgget dem retraite. ñooy ëpp ci population bi duñ ko xeex gàttandu ko. balaa ñu caa yegg parce que amul lu empêché jigéen ñi ñu mën a am doom. donc problème yooyu ñu war ko waxtaane mais duñ ko def saboté xëpp suuf mënul gisul li muy def bi mu wàccee ci avion bi mook jabar ji nii la solo. bi su yoon ci loolu. ay habillement. pour wax la niveau bu suufee bu Sénégalais yi. laajal ñi nga xam ne ay spécialistes lañu ci wàllu mode en matière de couleur ak solo. osé lay laaj ku nekk li muy sentir boppam. li muy nga xam bu ko solee ci lay sentir boppam loolu lay sol. c'est-à-dire jamais ci réew buy développé muy bàyyi xel ci nit solo. dafay wane juste ñun suñu mentalité fi mu toll ak fi ñu tollagum ci wàllu développement. Xalifa am na sujet yoo xam ni saa boo gisee ñu koy waxtaanee ci mbedd. jàppal ni réew mooma noppee guñu pour développer. parce que seen xel a ngi tollagum ci bàyyi xel ci ay détails. te bépp réew buy bàyyi xel ci détails noppiwul pour développer. c'est-à-dire dafa am benn liberté boo xamante ni bu ñu ko ñàkkee muy liberté am sañ-sañu xalaat ci wàllu développement. am sañ-sañu jàppale ki nga war a jàppale ci wàllu liggéeyam pour développement. bu ñu toppee ñi woowee seen bopp ay radical di saagante ci télé yi di saagante ci rajo yi fa mu ñu jëme mooy réew bu suufee ba jéggi dayoo. alors que yow tu as un président boo xamante ni bii dañu ko respecter partout dans le monde. mais kon où est le problème la fan la problème bi nekk. fi muy woote tey rapport ANSD bi. li muy am solo pratiquement même ñoom bu ñu defaatoon sondage daañu xam ne même 3% ci population bi yëguñu seen sondage boobu. ok alors que mën nañ ci sukkandiku bi ñu koy def d'ailleurs ministre bi wax lu jëm ci wàllu koom-koom mu ngi fa. parce que ci la ñuy sukkandiku pour jox koom-koom ki benn orientation. ministre boobu demoon assemblée nationale pour joxe ay orientation ci ni ñuy tabaxee suñu koom-koom. député yi naan ko bu Ousmane Sonko deful déclaration. duñu la déglu yow. Ousmane Sonko mooy suñu koom-koom. léegi ministre bi yow suñu koom-koom ñëw taxaw député yi ni ko non foog mu def déclaration politique ba noppi.
xam nga loolu mooy caaxaan. sabotage ak ñàkk xam yow li nga doon. est-ce que El Hadj Mansour tamit fi nga xam ne président Bassirou Diomaye fa la woote muy jubal jubbanti arrangé na leen ñoom. mënu leen arrangé. parce que wax naa la système 64 ans. nëbal fënaxal yàq jubbanti ko du yomb. mais courage. dong moo koy jubbanti mais war nañu xam benn affaire. boo commencé ci tus dem ba yëg si fi nga yëg si tey. war nañoo xam ne bu ñu leen ne daañu jubbanti li fi nekkoon daañu ko jubbanti. parce que jubbanti li fi nekkoon tey la gën a yomb ci Ousmane Sonko démb ba mu ne dinaa ko jubbanti. parce que booba ci opposition bi la nekkoon. Macky Sall soppi ko ab chômeur. amul wéeruwaay amul fu mu jëm amul revenu amul xaalis Ousmane Sonko demoon na ba assemblée nationale bu jógee taxaw en tant que député APR benn job la ñu am mooy yuuxu ko déstabiliser ko. Ousmane Sonko dem na ba ay député taxaw buntu assemblée nationale di ko xaar pour bu ñëwee ñu xeex ak moom. tellement ridicule tellement ñàkk fayda tellement doyati. c'est-à-dire yooyu foog ñu changer ko. jub daañu ko def ci ñoom. jubal daañu ko sàkk ci ñoom jubbanti force la. jubbanti bi force la parce que bu ñu waxee baatu jubbanti. mooy la ñu la dénk yow moomoo ko ñépp ko bokk boo ci doxalee mu méngi wala yoon daañu la jubbanti bàyyi. bien sûr. moo tax tey même ñun médias yi. dañu am rôle bu am solo bu ñu war a jouer. ci liy tabaxaat suñu population ci liy tabaxaat suñu ay moral ci liy tabaxaat ay valeurs. ci liy tabaxaat ay valeurs. tey je parle ak sama ay nattangooy taskatu xibaar. ñu bëri ci ñoom ay chroniqueurs lañu comme man maanaam di jàngat situation politique nationale. mais lépp luy aspect développement ci wàllu agriculture. ci wàllu élevage ci wàllu yi nga xam ni moo mën a tabax am réew. daanaka ñu néew ñoo ciy wax.